yow kontante bu baax a baax a baax am nañ bëte bu baax waaw tey liñ koy taxaw seetlu bi rek mooy njëg yi ñuy wax ba tey njëg yi ba léegi ñu ngi ciy wax mais gis ñu avancement li ci ëpp importance mooy loolu dafa doon loo xam ne cas d'urgence dañ ko war a gaawal parce que li ñu wax ci nekkoon rek boobu ba léegi gisuñu benn jéego ko beneen bi si topp muy wàllum wallaay napp gi bali na géej am ndax bu ñu daan dem campagne yow mi nga xam ne doo mool sax doo lébu sax danga am envie dem campagne des fois nga bàyyi sa liggéey sax ànd ak mool yi dem campagne ndax boo ñëwee campagne bi bu jeexee yow di nga am lu ëpp li nga am sa liggéey mais léegi nii dañuy dem campagne ba ñëw duñ am dara te géej gi lañ yaakaar dëkk bi dafa dëgër seen côté parce que tamit metti na quoi nga daaj say gaal ut say machine lépp saa yow xëy nga jënd sa essence dugg sa biir géej gi boo demee foofu nga war a nappee fekk bato yi napp nañ lépp muucu nañ lépp yow nag boobaa da ngay kii nii rek da ngay dem di kii te loolu pertement lay doon nga yor kër yor njaboot dafa metti lool. beneen bi si topp muy wàllum ñoom Khalifa Sall ak ñoom kii bu fekkee daal dañoo jël suñu xaalis ñu ko indil ba pare balaa ñu leen amnistie waaw ñuy woote benn loi di leen seetal xaalis bi leen doon toppee bu nekkee dëgg la nañ ko génne. beneen bi si topp mooy dégg naa wàllu oto yi mooy Sonko oto yi da koo peinture vert blanc mais bu dee oto mbalit ñun oto mbalit yi ñu gis yëpp fii Sénégal couleur UCG la leen peinture muy vert blanc bu fekkee loolu la ci jublu loolu kenn mënu ci daal bu fekkee da ci jublu couleur am moom kooku moom mi ngi woote loo xam ne si du kiyam du cërëm. waaw taxaw seetlu bi loolu la woon yaa ngeen jëf waay am contentement bu baax.